بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بقي قلنا وصلت سنبرم سبحانه وتعالى جلك سلم الجبين أنتم ندل سوال أندقين في جتايني أمل تيري بشرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. كنت تنبلي عند قول المؤلف رحمه الله: ويستحب لمن لم يصلي عليها أن يصلي عليها إذا وضعت أو بعد الدفن على القبر، ولو جماعة إلى شهر، ولا بأس بالدفن ليلا، ويكره عند طلوع الشمس وعند غروبها وقيامها. كون بلغني عندك المصنف رحمه الله في كتاب الجنائز، كون فينا ويستحب صبنا لمن لم يصلي عليها، كو خامتيني جولي راونكو أنا جولي نيو بي راونكو، أن يصلي عليها إذا وضعت، maanaam mu jullee ko gannaaw bañ ko tegee di ko waajal di ko jébbal boromam subhanahu wa ta'ala. may na la nga jullee ko aw ba'da dafni ala al-qabr, wala gannaaw bañ ko suulee sax ba noppi may na la nga jullee ko. mu ni walaw jamaatan, donte mbooloo ngeen man ngeen ko jullee. ila shahr. المصنف رحمه الله neena julli googu ngay jullee néew bi gannaaw bañ ko jullee ba noppi ba suul ko, diire bi la may mooy lu tolloog weer. moom foofu la ko qayd rahimahullah. lool nag am na ay tegtal yu bari yoo xamante ni borom xam-xam yi dañ koy tegtaloo. bokk na ci tegtal yooyu mooy ci li ñu toxalee ci Saïd ibn al-Musayyab rahimahullah, mu bokk ci marasil yi nga xamante ni da ko toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci bi ummu Saad faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekku fa, waaye bi mu faatoo bi mu demee ba ñëw da koy jullee, te diire bi mu def mi ngi tolloog weer. kon looloo tax yenn ci almuallifuun di tënk julli gi ci la tolloog weer. mais ibnu xajar rahimahullah day wax ne axaadiis yi ñëw ci baab bépp dafa daif, nekkul xadiis yu wér. kenn tënk ko ci weer wala ci wala lu yées weer. almuhim may na la nga jullee ko, moo xam julli gi dalaa raw lu jiitu ñu koy suul wala gannaaw bañ ko suulee nga jullee ko, loolu may na la ko. mu ne nag wala ba'sa bi dafni laylan, mën nañoo suul guddi, donte al awla li gën moo ñu suul bëccëg. lan moo tax? ndax bëccëg gi ci la nit ñi ëpp jot mën a génn ñëw fekkee jullee gi, fekkee denc gi, rawatina jullee gi. moo tax bu fekkee jullee ko bëccëg mën na nekk huwa awla, mooy li gën. waaye nag laa ba'sa bi dafni laylan, maanaam mën nañ koo jullee ci guddi gi denc ko, waaye yëpp mën na ne. mu ne wa yukrahu, sib na nag suul ci waxtu yii. annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu suul ci waxtu yii. mooy inda tuluu'i shamsi, jamono bi jant bi fenk te yëkkateegul lu tolloog xeej, jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da cay tere ñu suul ci néew. wa inda gurubiha, ak jamono jami so te sowagul, foofu kenn du fa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu suul fa néew. wa qiyaamiha, ak jamono jami nekk ci digg asamaan si di jéng nag jëm ci algarb, jamono jooju tamit naaj bu tàng boobu jër
tuddee zawal ci ñun jamono jooju yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa tere ñu suul ci waxtu woowu يقول حفظه الله تقدم عند ذكر التكبيرات الأربع في صلاة الجنازة قريبا حديثان في صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه على رجل وامرأة بعد الدفن sunu jotaay bi weesu tudd nañ ñaari xadiis yi wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na ñaari néew gannaaw ba leen denc kon loolu day wane yoonal gi ñu yoonal ñu jullee ko gannaaw bañ ko denc naka noonu nee na yajuuzu dafnu bil layli dagan nañu suul guddi li xadiis ibni abbas radiyallahu anhuma qaal صلى النبي صلى الله عليه وسلم على رجل بعدما دفن بليلة قام هو وأصحابه وكان سأل عنه فقال من هذا فقال فلان دفن البارحة فصلوا عليه رواه البخاري من دغن نيو سول غودي لول ليكوي تكتلي موي حديث ابن عباس يالنا كو يالا گرم بايام من قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم من ينتبي صلى الله عليه وسلم دفا جل على رجل ci ben way bo xamanteni بعدما دفن بليلة بنا بن ko soulé ci guddi kon hadith bi day wone جواز الدفن بالليل بعدما دفن بليلة gannaaw bañ ko suulee ci guddi moom da ko jullee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba ko suul gi waaw gannaaw ba ko jullee gi boo ko rawee moom alayhi salatu wassalaam mu ne qaama huwa wa ashaabuhu annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóg taxaw mook ay saxaabaam wa kaana sa'ala anhu gannaaw ba mu ko laajee ñu leen man haada kii kan la fa qaala fulaanun kii de fulaan la dafa faatu dufina albaarixa ñu ngi ko suul biig nee na fa sallu alayhi ñu daal di koy jullee annabi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko ak ay saxaabaam radiyallahu anhum fii nag mu ne wajhu dilala min hada alxadis annahu lamma su'ila an saaxibi alqabr ba mu laajee borom qabru boobu qaalu dufina albaarixa dan ni ko dañ koo suul biig ci guddi ay fi llayl falam yunkar alayhim dalik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññul lool maam ŋàññul jëf googu kon loolu li muy wane mooy jawaazu dafni bil layl ŋàññ ko alayhi salaatu wassalaam kon naka noonu mu ni wa dufina Abu Bakar radiyallahu anhu bil layl Abu Bakar ñu ngi ko suul guddi xatta annabi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni ñu ngi ko suul guddi moom alayhi salaatu wassalaam kon yooyu yëpp day wane ni maanaam jawaazu dafni bil layl am dagan gim dagan ñu mën a suul guddi donte nag wax nañ ni su fekkee mën na nekk ci bëccëg moom ad dafnu bin nahaari awla limaada ndax kii faatu dañuy bëgg ñu koy jullee gën a bari rawatina ñooñ tawxiid ñooñ wéetal yàlla am na ci waxtu yoo koy denc rek ñu bari duñ ko mën a fekke ñu bari duñ ko mën a fekke naam من جاء النهي عن الصلاة عند طلوع الشمس وقيامها وغروبها في حديث عقبة ابن عامر رضي الله عنه قال 3 ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو أن نقبر فيهن موتانا حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تميل الشمس وحين تتضيف الشمس للغروب حتى تغرب رواه مسلم من ñëw na ci tere ci julli jamono jant bi fenk te jugagul ak jamono jami nekk ci digg asamaan si di jeng jëm al gharb wa ghurubiha ak jamono ji muy waaj pour so xadiisu Uqba ibn Amir yal na ko yàlla gërëm mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti waxtoo ngi nii moom da leen daan tere ñu julli ci da leen doon tere ñu julli ci wala ñu suul ci seen néew mu tudd waxtu yooyu mooy xiina tatlucu shamsu baazigatan xatta tartafi mooy jamono bi jant bi fenk ba baa muy yëkkatiku su yëkkatikoo rek mën ngaa suul
mais ci distance boobu moom fi muy fenkee ba baa muy yëkkati ko distance boobu dañ la tere nga suul fa néew naka noonu jamono ji muy nekk ci digg asamaan si ba baa muy jeng nag naka noonu jamono ji muy waaj ngir sox ñetti waxtu yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da cay tere ñu suul ci néew naam yaqul rahimahullah wa yusannu al israa'u biha duna al xababi wa yukrahu juluusu man tabi'aha hatta tuuda'a ala al ardi liddafn wa yakunu attaabi'u laha mutakhashshi'an mutafakkiran fi ma'aalihi wa yukrahu attabassumu والتحدث في أمر الدنيا هنا رحمه الله نينا ويسن سنة الإسراع بها دون الخبب سنة نيغاوي نيو بي كم نينكو ويسو تي جوتاي بي ويسو الإسراع في تجهيزه سنتي باري dañoo war a gaaw nag yóbbu ko jébbal ko borom subhanahu wa taala waaye nag duna alxabab alxabab mooy almubalagatu fi l isra mooy ëppal ci gaawal waaye bu ci ëppal duna alxabab wa yukrahu juluusu man tabi'aha xatta tudaa ala al ardi liddafn sib nan ki ko topp mu toog ba baa ñuy teg néew bi topp nga néew bi sib nañ ci yow nga jiitu toog lu dul dañoo teg néew bi waaye wa yakunu taabi'u laha ki topp néew boobu ku topp janaasa boobu day nekk mutaxashi'an nekk kuy toroxlu mutafakkiran di xalaat fi maalihi fi muy mujj moom fi mujj mooy fan mooy fi waa ji mujj ki ñuy yóbbu ko ki ñuy yóbbu fan la mujj ci almawt wa yufakkiru fi maalihi ay almawt bi moom dina faatu ni ñu jàppee waa ji di ko yóbbu ila almaqbara moom bis dana ñëw ñu jàpp ko di ko yóbbu moom tamit mu ne wa yukrahu sibnan attabassum mooy di muuñ wa taxadduth fi amri dunya ak di wax mbiru àdduna parce que li muy tegtale mooy lan qaswatul qalb mooy yow sa xol bi feebar jàpp na ko moo tax li xew ci jamono mooy tasaahul wa tagaaful bu metti bi dal doomu aadama li leen ko yóbbi la mooy qaswatul qalb maanaam li wow loo xol ci jamono moo bari mais dee waare gu mag la faatu law tafakkara al insaan fi al mawt dina tal leneen loolu ak tabassum wa taxaddus fi amri dunia bu ngeen gis seetloo léegi ci armeel yi nit ñi def dañuy yóbbaale seen i jawwaal daaxil al maqabir dañu nekk di ittisaal si seen umuri dunia nekk ci business bi kooku fàtte na ni moom bis dana ñëw ñu tëral ko fi wa illa dana ànd ak toroxlu ak teewlu di xalaat bu sori ba jawwaalam sa amaana du ko tal ba ci wuyu téléphone kon loolu jaaduwul ñu yóbbu ab néew nga gis benn dajja bi benn xaqataay bi benn yenn doxalini yenn waxtaani ci biir armeel yi ba ci indal musalla fi ñu koy jullee hada la yanbaghi loolu day wane maanaam qaswatul qalb day wane ne yow sa xol bi feebar jàpp na ko te yëgoo yaqulu xafidahullah yustahabu al israau biha duna alxabab sopp nan ñu gaawe ko ci duna alxabab wa huwa suratu shadida mooy gaaw gu tar lima fiha min taarrudi aljanazati lissuqut ndax bu fekkee dañoo yore néew bi ëppal ci gaawal gi mën naa daanu wala déet mën na daanu te néew bu daanu moom xaawi lanam la xaawi suturaam la kon da ngay gaaw mais gaaw bi na ànd ak dal dox bu dal maanaam na gaaw waaye bu mu nekk gaaw bu tar boo xamante ni néew bi mën na cee daanu naka noonu wa taarrudi xaamiliha li darar
yow mi ko gàddu di gaawantu di njëkkalante ba mu yóbbee la gaaw boo xamante amaana sax mel na ngay mel ni kuy daw mën nga cee loru yow mën nga cee gaañu kon yooyu yëpp jaaduwul nañ gaaw waaye gaaw gi na nekk loo xamante ni du lor néew bi waaye du lor ñi nga xamante ni ñoo ko gàddu mu li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam asri'u bil janaza fa in taku saliha fa xayrun tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa dalik fa sharrun tada'unahu ala riqabikum rawahu al-bukhari wa muslim annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na gaawe leen néew yi gaawe leen ci defar leen jullee leen jébbal leen seen borom subhanahu wa taala su fekkee ko baax la moom baax na la muy dëgmal la muy dëgmal lépp lu baax la ndax la muy dëgmal ci bàmmeel mooy ay xéwal loolu mooy néew bi nga xamante ni dafa faatu ci lu neex yàlla subhanahu wa taala ci weetal yàlla ci jaamu yàlla subhanahu wa taala mën nag bu fekkee dafa nekk lu mooy loolu nekkoon ci lu bon yées na ki ngeen teg seen wagg yi du ko yóbbu waliyadu billah hadith rawahu al-bukhari wa muslim kon néew des koy gaawe mu ni wa man tabi'a al-janazata fa innahu la yaq'udu hatta tuda'a ala al-ardi mu ni ko topp néew nag moom du toog lu dul dañ koo teg ci suuf topp nga ko balaa ngaa toog na nga bàyyi bañ teg ko ci suuf li xadiisi abi said radiyallahu anhu wa fiihi wa man tabi'aha fala yaq'ud hatta tuda'a xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ku topp néew boobu de fala yaq'ud bu mu toog hatta tuda'a ba baa ñu koy teg xadis bi rawahu al-buxaari wa muslim nee na xafidahu llah yakunu taabicu liljanazati mutadakkiran almawt wa ma bacdahu mubtacidan an algaflati waltashaaguli bi cheyin min umuri dunya mu ni ki topp néew bi nag moom day nekk kuy fàttaliku dee di fàttaliku li nekk ci gannaaw dee sori loolu càggante waaw ak yitteeloo mbir yoo xamante ne day nekk mbiru àdduna parce que mbiru àdduna boo ci nuuroo yenn nuur yi daf lay fàtteloo dee waaw da lay fàtteloo dee waaw moo tax nit ki nu muy fàttalikoo dee rek di ko gën a def cim xelam di gën a bàyyi xel àdduna bu baax a baax a baax ba du ci nuur yenn nuur yi naam yaqulu rahimahullah wa yustahabu an yudxilahu qabrahu min indi rijlayhi in kaana ashala wa yukrahu an yusajja qabru rajulin wala yukrahu lirrajuli dafnu imra'atin wa thamma mahramun fi neen wa yustahabu sopp nan an yudxilahu qabrahu ñu dugal ko ci qabroom min indi rijlayhi in kaana ashal ñu dugalee ko ci côté tànk yi bu fekkee loolu nekk na lu jàppandi waaye wa yukrahu an yusajja qabru rajul sib nan ñu muur bàmmeelu góor muur mooy lan mooy suturaal ko ba buñ koy yoor ci xabru bi kenn du ko gis bu dee góor moom sib nan lool bu dee jigéen nag moom bu dee jigéen lu ñu sopp la ndax jigéen moom liñ ko xamee awra la te dafa bëgg sutura xatta buñ koy dugal sax ci biir bàmmeel comme ni mu saxee ci Fatima radiallahu anha bi mu doon tiislu bu faatoo moom radiallahu anha ñu bañ koo teg ci naash yiñ xamoon nga xamante ni dañ la ciy teg nii rek nga ne sa lépp nekk ci biti ñu lay yóbbu xamante ni ku nekk da lay mën a gis ba Asma nett li ko lenn lu mu gisoon Xabasha te mooy sunduuq benn kees boo xamante ni dañ ciy dugal néew bi kenn du ko gis nee na ko ndax mu wax ko ni ko ndax duñ la defaral lu mel noonu boo faatoo ñu dugal la ci mu kontaan loolu ci loolu moom radiyallahu anha ba ñi ko sax satarakillahu kama satartani la yàlla suturaal comme ni nga ma suturaale kon jigéen dafa bëgg sutura bu dee jigéen nag moom yustahab sopp nan ñu daal di jël benn mbalaan ñu def ko nii ba
ba denc ko mu ne nag wala yukrahu lirrajuli dafnu imraatin wa thamma mahramun sibuñu góoru jàmbur denc jigéenu jàmbur fekk mahramam mi ngi teew loolu jaayis loolu jaayis dina gën a leer ci achar يقول حفظه الله يدل لإدخال الميت القبر من عند رجليه ما رواه أبو داود في سننه بإسناد صحيح عن أبي إسحاق قال أوصى الحارث أن يصلي عليه بوك عبد الله بن يزيد فصلى عليه ثم أدخله القبر من قبل رجلي القبر وقال هذا من السنة mu ni lii tegtale ni néew bi mën nañ ko dugal lu féete côté tànk yi mooy ma rawahu Abu Daawud fi sunanihi ci càllale gu wér an Abi Isxaaq mu ni awsa alxaaris al awar wa min sigaari taabiin dafa dénkaane woon dafa bindoon wasiyaam ni Abdullah ibn Yazid bokkoon ci sigaaru saxaaba su faatoo na ko julle bi mu faatoo fa salla alayhi mu daal di koy jullee jëfe ndénkaaneem loolu dañ ciy jànge maanaam nit ki xool ahlul fadl ci jamono ji muy dund mu dénkaane ni su faatoo ñu jullee ko waaw bu faatoo ñu jullee ko comme ni taabii bi def dénk hada saxaabi yaakaar ci moom mbaax pour mu jullee ko moom tamit bi mu faatoo radiyallahu anhu mu daal di koy jullee waaye nee na mu dugal ko ca bàmmeelam boobu ci côté tànk yi mu ne nag lii ci sunna la bokk ay maa ngi ko toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naam wa yadullu li dafni rajuli almar'ata ma'a wujudi mahramiha lii wane ni maanaam góoru jàmbur mën naa suul jigéenu jàmbur fekk mahramam mi ngi teew mooy amu ni amara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam aba talhata binnuzuli fi qabri bintihi sallallahu alayhi wa sallam axrajahu albuxaari annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa digaloon aba talha bi ñuy denc kenn ci doomam yi jigéeni bu talha wàcc ci biir bàmmeel bi yoor néew bi ci biir voilà kon loolu dalil la buy wane ni góoru jàmbur su fekk ay maxaarimu ndaw si teew nañ mën nañoo suul ndaw soosu faatu naam xadis boobu axrajahu albuxaari naam yaqulu rahimahullah wallaxdu afdalu min alshaqi wa yusannu tacmiiquhu wa tawsiicuhu wa yukrahu dafnuhu fi taabuutin wa yaqulu cinda wadcihi bismillahi wa ala millati rasulillah kon fi rahimahullah nee na wallaxdu afdalu min alshaqi allaxdu boob mooy gannaaw ba nga gasee kanu néew bi da ngay gasaat beneen kan ci côté penku bi kan moo xamante ni ñi ngay placé néew bi loolu lañ tuddee al laxd ashaq nag mooy da ngay gas rek ba mu xóot waaye du am laxd boobu du am beneen kan moomu ci biir du ko am mu ni loolu moom moo gën loolu mooy li gën te loolu daanaka annawawi rahimahullah tuxal na al ijmaa ci loolu waaye dañuy wax ni bu boobaa na nekk suuf soo xamante ni suuf su dëgër la suuf su dëgër parce que suuf su dëgër moo man al laxd
parce que laxd mooy da ngay gas kan ba noppi gasaat suuf kan ci suuf suuf si bu dëgër du dem moo tax Nawawi dafay wax fi lmajmu ajma al ulamaau an addafna fi llaxdi walshaqi jaizan maanaam ñaar yëpp dagan lakin ida kaana al ardu sulba la yanhaaru turaabuha fallaxdu afdal mu ni su fekkee suuf si dafa nekk suuf su dëgër nga xamante ni suufam du màbb parce que am na suuf yoo xam boo ko gasee bëgg a gas laxd ci wet gi day màbb yow doo am kan doo ma sa am kan su fekkee nag suuf si suuf su dëgër la comme suufu ban masalan suufu ban dëgër la mën nga gas ba pare gasaar laxd ci biir te du màbb boobaa fa laxdu afdal mun nag wa in kaanat rixwatan tanhaaru fa shaqu maada fa shaqu xiina izin afdal waaw jamono ji nga xamante ni nag buñ gasee gasaat ci biir moom mu màbb boobaa nag a shaq afdal waaw fekkee nag lële mën na nekk nag moom loolu boobaa loolu mooy li gën dina ñëw ci kanam li wane loolu moo gën ci sharx bi naam mu ni nag wa yusannu sunnaal nañ taamiquhu wa tawsiuhu mooy kan mi xóot ba pare yaatu lan moo tax mu war a xóot ndax néew bi sàmm am na noo koy suulee suul gu jege rek mën na sulleeku wala ñuy dox ci suuf comme rabu àll yeeg yooyu sulli ko moo tax kan mi dafa war a lan dafa war a xóot ndax néew bi mucc waaw bu dee Sénégal moom ñuy dugg ci armée li boobaa bu kan mi xóotul da nga leen jàppale bu baax mooy ñuy sulli néew yi di def seeni mbir moo tax kan mi dafa war a xóot dafa war a yaatu wa yukrahu dafnuhu fi taabutin sib nañ suul ko fi taabut mooy ni ñenn ñi def mooy suulaale kees taabut mooy suul ko kees bi loolu dañ koo sib lu dul nag fii xaala waaxida faqat benn xaala faqat mooy lan mooy néew bi kees gi mu nekk buñ ko génnee mu jural lor nit ñi maanaam ñu génne ko ci kees gi ña ko war a dugal ci kan ma mu jural leen feebar wàlla leen feebar masalan wala ñu ni mel boobaa jaayis dagan nañu suulaale ko kees gi ngir mucc ci loolu wa illaa bu dul loolu moom dañ koy génne ñu suul ko naam wa yaqulu inda wad'ihi bu koy teg nag maanaam bu koy dugal ci bàmmeel bi dafay wax bismillah wa ala millati rasulillah yaqulu xafidahu llah allaxdu shaqun fi asfali alqabr min jihati alqibla kon allaxdu buñ ko waxee pax la moo xamante ni day nekk ci suufu bàmmeel bi waaye ci côté penku bi yudaau fihi almayitu boo après fi ngay dugal lan fi ngay placé almayit néew bi waaye wa yunsabu alayhi labin soo ko placé ba noppi nag da ngay jël ay xeer espèce birig nga samp ko ci kan ci pax moomu féete biir mu ne wa kullu minhuma huwa saair maanaam alchaq wallaxd ñaar yëpp ñëw na sax na waaye wallaxdu afdalu laxd moom mooy li gën mu ni wa huwa alladi umila li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laxd boobu nañ defaloon yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te yàlla du tànnal ab yonentam lu dul lu gën moom alayhi salatu wassalaam kon al laxdu afdal من روى أبو داود في سننه بإسناد حسن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللحد لنا ñun ñoo moom allaxd wa shaqu li gayrina gasum kan rek ba mu xóot dugal néew bi moom ñeneen ñu dul ñun ñoo ko moom waaye ñun moom bu ñu amee pexe jullit ñi bu ñu amee pexe am suuf su mën allaxd moom ñun ñoo moom allaxd waaw suñ ko mënta am nag la fa sës mooy lan mooy ashaq mooy gas rek ba mu xóot ñu dugal néew bi naam من وروى مسلم في صحيحه أن سعد بن أبي وقاص قال في مرضه الذي هلك فيه ألحدوا لي لحدا وانصبوا علي اللبن
وأنصبوا علي اللبن نصبا كما صنع برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من الإمام مسلم رحمه الله فصل في صحيحه في حديث سعد بن أبي وقاص waxon ci feebar bi nga xamanteni la faatoo mu ni na ngeen ma defal al lahd na ngeen ma defal al lahd te bu ngeen ko defee ba noppi na ngeen sampu xeer yi maanaam biri gi na ngeen ko sampu mu sës ci al lahd comme ni ñu defaloon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon lii maanaam ñaari xadiis yi day wane ni kon al lahd maada al lahd afdal waaye nay dellu rek ci suuf suñ mën a defee al lahd bu dee suñu gox yi ni mel du fi Sénégal fépp nag waaye am na ci gox yoo xamante ni fu mel ni Kajoor fii ñu dëkkee ñun seen suuf dafa nooy moom mënoo gas di def al lahd waaye am na fooy dem ci Sénégal surtout côté yi nga xam dafa xaw a amee ban foofu moom dina ko man naam dina ko man يقول حفظه الله ويستحب تعميق القبر صبنا خوت البمل بي ليسلم من نبش السباع غير جاي الله يك يوني مل ديكو سولي ديكو سولي وتوسيعه اغياتلكو بحيث يوضع فيه الميت بسهوله nga xamanteni buñu duggal neew bi dinañ ko mëna duggal tek ko ci lu yomb wa amna mi xaté rek yow boo wàccee ci biir bàmmeel bi place néew bi lu jafe lay doon day nekk mashaqa moo tax dañ ko war a yaatal ba dugal ci néew bi nekk lu yomb من روى أبو داود في سننه بإسناد صحيح عن هشام ابن عامر رضي الله عنه قال جاءت الأنصار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد فقال أصابنا قرح وجهد فكيف تأمر قال احفروا وأوسعوا واجعلوا الرجلين والثلاثة في القبر في حديث هشام بن عامر لك يالا گرم وأنصار dañu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud xam ngeen ni xare bu metti woon la ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw bañ juyoog ndigalam lu metti dal leen bari ay ñu gaañ bari ay ñu faatu bari ay koor lool ba suul bi xawoon a metti maanaam gas di suul xawoon a metti bi ñu tàmbalee di gasal ku nekk bàmmeelam affaire yi metti ci ñoom lool ñu ñëwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko de ñun de coono dab nañu ci beral ku nekk bàmmeelam léegi loo ñuy digal annabi sallallahu alayhi wasallam ni leen gas leen kambu yu yaatu da ngeen yaatal ko am gas leen kambu yu yaatu waaye ngeen dugal par ñaar par ñett ci bàmmeel ñu tuddee ad dafn al jamaa'i maanaam suul mbooloo nee na ñu mujjee noonu ñu mujjee nag di suul pal mbooloo ni ñu doon suulee dañuy xool ki gën a mokkal alquran ñu jiital ko waaw pour lan pour mbiri mën a yomb kon xadis bi dañ ciy jàngee mashru'iyatu maada daf'u aljamaa fi qabrin inda maada inda darura maanaam dañ ciy jàngee maanaam suul mbooloom nit bu ñu faatoo su fekkee lor dafa taxaw amuñu pexe mu ni xafidahu llah wala yajuuzu wad'uhu fi taabutin lu dagan ñu dugal ko ci kees di ko suul li adami wurudihi fi sunna ndax loolu ñëwul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa yaqulu inda wad'ihi fi lqabri su koy teg ci bàmmeel bi di ko dugal day wax bismillah wa ala sunnati rasulillah rawahu abu daawud bi isnaadin saxiix kon lii lay wax day wax bismillah wa ala sunnati rasulillah رواه أبو داود بإسناد صحيح عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ورواه الحاكم في المستدرك
ولفظه بسم الله وعلى ملة رسول الله كم نكو المؤلف عنده رحمه الله وقال صحيح على شرط الشيخين ووافقه الذهبي رحمه الله. نعم. يقول رحمه الله ويستحب الدعاء عند القبر بعد الدفن واقفا عنده ويستحب لمن حضر أن يحثو عليه من قبل رأسه 3 حثيات. من سبنا الدعاء عند القبر بعد الدفن واقفا عنده موي buñ ko suulee nga taxaw ci bàmmeel bi ci wetam nga daal di koy lan daal di koy ñaanal waaw nga ñaanal yàlla jéggal ko waaye saxal ko maanaam dëgëral aw làmmiñam ci buñ koy laaj. waaye wa yustahabu liman xadara sopp nañ ci ki teew ki fekke suul boobu an yaxfuwa alayhi min qibali rasihi 3 xasayaat maanaam mu jël ñetti asu suuf wala ñetti ngabu suuf mu sànni ko ci bàmmeel bi ngir musharaka ngir mu participer ci lan ci dafn bi waaw loolu lu ñu sopp la. yaqulu xafidahu llah wa yustahabu ولا بقى يستحب الدعاء للميت بعد الدفن واقفا على قبره حديث عثمان رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه فقال استغفروا لأخيكم وسلوا له بالتثبيت فإنه الآن يسأل. رواه أبو داود بإسناد حسن. من اللي تكتل لول موي حديث عثمان يالنا كو يالا گرم من يونت بي صلى الله عليه وسلم نيكون نا بو مسانا باره ci sul ab néew وقف عليه day taxaw ci néew boobu mu daal di wax ni istaghfiru li akhikum jéggalul leen seen mbokk mi ay jéggalul leen ko yàlla jéggal ko waaye wasalu lahu bi tathbit ngeen ñaanal ko yàlla dëgëral aw làmmiñam fa innahu al-aana yus'al ndax moom dañ koy laaj kon xadis bi day tegtale maanaam ni loolu ñu jàngoon ci thalathatul usul mooy ñetti laaj yooyu ñuy laaj dañ koy laaj képp ku faatu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ñaanal leen seen mbokk mi jéggal da ngeen ñaanal ko yàlla ci mu dëgëral ko ay mu dëgëral aw làmmiñam fa innahu al-aana yus'al ndax moom fi mu nekk ni ñu ngi koy laaj ñu ngi koy ixtibaar ko imtixaan ci question yooyu. naam. rawahu Abu Daawud bi isnaadin xasan. mu ni walxasbu ala alqabri thalathan rawahu ibnu maaja bi isnaadin xasan عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على جنازة ثم أتى قبر الميت فحثى عليه من قبل رأسه 3. كنت حديث بي نانا يننت بي صلى الله عليه وسلم دفا جولé ben néew top ca mu dikke bammel bi mu daadi ngëb ñetti ngëbu suuf daadi koy sànni ci wetu bopp bi waaw loolu nag dañuy wax ne aqaari bi ñi ko jige ñëpp jige néew bi buñ mënta suul ñoom ñëpp ku ne na participer sax doonte ñetti xasbu yooyu la nga sànni ko ci biir bàmmeel bi na nga participer ci dafn bi. naam. yaqul rahimahullah wa yustahabu raf'u alqabri qadra shibrin ويكره فوقه لقوله عليه الصلاة والسلام لعلي لا تدع تمثالا إلا طمسته ولا قبرا مشرفا إلا سويته. رواه مسلم. ويرش عليه الماء ويوضع عليه حصباء تحفظ ترابه. kon fii nee na sopp na ñu yëkkati bàmmeel bi lu tolloog shibr lu tolloog shibr mooy lii mu ne nag sib nan fawqahu lu ko ëpp
lu ko ëpp muy li qawlihi alayhi salaatu wassalaam li aliyin ndaa wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ali ba mu ko yónnee ca yaman dani ko laa tada timthaalan bul bàyyi benn nataal bu jëmm am ruux lu dul nga far ko illa tamastahu wala qabran mushrifan waaye bul bàyyi benn bàmmeel boo xamante ni bu ñu màggal la bu ñu yëkkati ba ca kaw illa sawaytahu lu dul nga yemale ko ay nga yemale ko bañ xam ne lii qabr la waxuñu nga yemale ko ba mu maasaleeg suuf si boobaa kenn du xam ne qabr la waaye na nga ko yemale bañ ràññee ni lii lan la lii qabr la lii bàmmeel la waaw mu ni rawahu muslimun xadis boobu rawahu muslim wa yurassu alayhi alma sopp nan buñ ko suulee ba noppi surtout bu nekkeeg joor xam ngeen joor ngelaw dafa mën a yóbbu suufam yurassu alayhi alma waaw ñu def ci sotti ci ndox nga xamante ni ngelaw li bu ñëwee du mën a yóbbu suuf si ba maase waaw bu ko defee maanaam loolu dana nekk luy sàmm ak suufam am suuf si dana sàmm yooyu nag bu dee ci yenn dëkk yi amuñu jafe-jafe ndax seen suuf moom day nekk bandi tooy à chaque fois am na ni bàmmeel lu ñu koy defee bu xasee ba fende rek jeex na ngelaw bu ñëwee du ko yóbbu waaye bu dee suñ dëkk yi ni mel ni Kajoor gi ñoom seen suufu joor la am na nooy sàggane bàmmeel bi rek day dem ba maaseeg suuf si waaw kenn mën nañoo dem ba kenn dootul xàmmee ni lii kat lii bàmmeel la kon bàmmeel bi warta yëkkati lu ëpp a chibr di dem war nañ koo yemale waaye bu maaseeg suuf si yëkkati lu toll ak chibr waaye ñu def te loo xamante ni day sàmm bàmmeel bi ba du maaseeg suuf si naam يقول حفظه الله يستحب أن يرفع القبر عن الأرض قدر شبر ونحو ذلك ليتميز أنه قبر ولا يزاد على التراب الخارج من القبر وحديث طمس التمثال وتسوية القبر رواه مسلم mu ni kon sopp nan ñu yëkkati bàmmeel bi lu tolloog shibr wala lu ni mel ngir ñu xàmmee ni mën a ràññee ni lii bàmmeel la loolu jubluwaay bi maanaam yëkkati bi shibr bi jubluwaay bi leen dong la pour ñu xàmmee ni lii qabr la lii bàmmeel la wa illaa bu maaseeg yeneen suuf si kenn du xàmmee ni qabr la loolooy jubluwaay bi suñu bàyyee lool nag yëkkati ko lu ëpp shibr boobu mën na dem ba jubluwaayam nekk leneen jubluwaayam mën na dem ba nekk leneen te dina gën a leer ci kanam moo tax mu ni wala yuzaadu ala turaabi alxaariji min alqabri maanaam waruñoo dolli ci suuf si génnee ci bàmmeel bi maanaam xam ngeen suuf si génnee ci bàmmeel bi moom nañuy delluwaat ci biir bàmmeel bi suul ko ci bu desee ñu maasale ko ci kawam xaw koo yëkkati loolu nag kenn waru cee dolli moo xam dolli gi tabax lay doon moo xam lu mën a doon kenn waru cee dolli naam wa xadiisu at-timsaal nee na wa taswiyatu al-qabr rawaahu muslim comme ni ko al-musannif waxee rahimahullah mu ne wadu al-xasba ala al-qabri tuxfadu turaabahu jaa fi sunan abi daawud an al-qaasim ibn muhammad qaal daxaltu ala aisha فقلت يا أمة اكشفي لي عن قبر النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبيه رضي الله عنهما فكشفت لي عن 3 قبور لا مشرفة ولا لاطئة مطبوحة ببطحاء العرصة الحمراء نينا لي وني dañoo wara yemale bàmmeel bi waaye def ko ba nga xamante ni du tasaaroo du maase ak suuf si lool ay nekk lu yem rek ba mën a sàmm suuf si bañ a tasaaroo nee na mooy li ñëw ci sunan abi daawud an alqasim bin muhammad qaal daxaltu ala aisha
ne dafa duggoon ci yaa Aïcha radiyallahu anha fa qultu ya umma mu ne koy ey yow sama ndey ikshifi lii an qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam wa saahibayhi radiyallahu anhuma wuññil ma xool ma gis bàmmeelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa saahibayhi ak ñaari xaritam yi mooy Abu Bakar ak Umar ndax ñoom ñaar ñu ngi leen suul ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na mu daal di ma koy wuññil ma ñetti bàmmeel yi bi ma ko wuññilee ma gis ko nee na laa mushrifa nekkul yu ñu màggal maanaam yu ñu yëkkati ba ca kaw tabax yu màgg yu kawe afwan maanaam yëkkati ko suuf si mu nekk lu kawe wala laati'a nekkul tamit lu maase kawewul maasewul nee na matbuuxatin ay maanaam dañ koo yemale moom bàmmeel bi ñu wërale koog genre ay xeer ay genre doji ndaw am fu yaatu la nekk mu wërale koog ay doji ndaw yoo xam ne day sàmm bàmmeel bi ba du tas li mu bëgg a wax ci xadiis bi mooy bàmmeelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar ak Umar nekkuñu bàmmeelu ñu yëkkati ba ca kaw jal ko ba ca kaw wala ñu tabax ko wala yu ni mel déedéet waaye dañ leen a suul bi ñu leen suulee ñu maasale bàmmeel bi ba mu yëkkati ko lu tolloog chibre waaye ñu def ca ay mbir yoo xamante ni day tax dajale googu ñu ko dajale du tas waaye nee na hada alxadis fi isnaadihi Amr ibn Uthman ibn Hani wa huwa mastuur kama qaala alxaafiz fi taqrib yaani majhul alxaal alxadis daif loolu la bëgg a wax alxadis daif waaye nag xadis yi ko jiitu wala xadis bi ko jiitu day wane annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa tere ñu yëkkati bàmmeel fawqa shibr parce que li ci aju moo tax bu ñu dépassé foofu rek li ci aju moom moo tax te di gën a leer ci bu ñu xuusee ba ci kanam bi iznillah mu ne wa amma rashu faqad jaa fi sunan al-Bayhaqi amma nag sotti ci ndox waaw ba suuf si sàmm ba léegi bañ a tasaaroo nee na faqad jaa fi sunan al-Bayhaqi min mursal Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn bi isnaadin saxiix أن الرش على القبر كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم maanaam rash ala al qabr sotti ci ndox ba suuf si sàmm bañ a tasaaroo loolu amoon na ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naam yaqulu rahimahullah wala ba'sa bi ta'limihi bi hajarin wa nahwihi li yu'rafa لما روي في قبر عثمان بن مضعون ولا يجوز تجسيسه ولا البناء عليه ويجب هدم البناء ولا يزاد على تراب القبر من غيره للنهي عنه رواه أبو داود من ولا بأس بتعليمه بحجر ونحوه maanaam amul solo boo ko suulee ba noppi nga jël benn xàmmeekaay nga teg ko ci bopp bi lu mel ni xeer wala lu ni mel ñu xam ni kat fii la bopp bi féete nga teg ko ci bopp bi pour ñu xàmmee ko lima ruwiya fi qabri Uthman ibni Mad'un maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu suulee Uthman ibni Mad'un noonu la def pour xàmmee ko parce que dañu wax ni moom huwa awwalu man dufina bil Baqi' moom lañ njëkk a suul bil Baqi' annabi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko suulee ba noppi dafa wut repère teg ko ci bopp bi waaw dina ñëw ci kanam xadiis bi mu teg ko ci bopp bi ni kenn bu ku faatu ci njabootam mu suul ko ci wetam moom radiyallahu anhu kon loolu maanaam day nekk benn repère benn mandarga pour ñu xàmmee ni fii la bopp bi féete mu ne nag wala yajuzu tajsisuhu wala al binaau alayhi maanaam daganul ñuy taaral bàmmeel yi bàmmeel kenn waru koo taaral moo xam tabax peinture karole kullu hadihi la yajuz boo ko waxee nag ci réew ñi di mel ñu bari
jaaxle ndax loolu moo fi am waaye tekkuwul ni nit ñi lu ñu jëf rek dafa fekk ni loolu dafa sax ci sharia déedéet bari waa na nit ñi lu ñuy jëf di ko askane diine fekk diine daf ko ŋàññ bokk na ci yooyu mooy yi ni mel tabax bàmmeel taaral ko ci peinture karole romb nañ karo sax léegi marbre dañuy marbre armeel yi wa nahnu fi faqr ñu ngi ci pauvreté gu doy waar armeel yi liñ ci def ci ay matériel rek jumtukaay bu ñu ko génne woon jaay ko rek ñenn ñi génn ci pauvreté te amul benn njëriñ ci armeel yi amul njëriñ néew bi kon wala yajuzu tajsisuhu daganu ñu taaral ko wala al binaau alayhi wala ñu ci tabax bàmmeel kenn du ko tabax wa yajibu hadmu al binaa'i su fekkee dañ koo tabax dañoo war a toj tabax yooyu maanaam toj tabax yi bàyyi fa bàmmeel bi parce que bàmmeel annabi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ñu tabax mu ni wala yuzaadu ala turaabi alqabri min gayrihi maanaam waruñoo dolli ci suufu bàmmeel bi suuf suñ génne ci bàmmeel bi nañ ko dellowaat ci bàmmeel bi yëkkati ko ba mu tolloog ak shibr waaye buñ jëli leneen di ko ci dolli linnahyi anhu ndax yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko tere rawahu abu daawud يقول حفظه الله وضع الحجر على القبر ليعرف به جاء في حديث المطلب ابن أبي وداعة من وفيه أن النبي صلى الله عليه وسلم وضع حجرا عند رأس قبر عثمان بن مذعون وقال أتعلم بها قبر أخي وأدفن إليه من مات من أهله رواه أبو داود بإسناد حسن حديث بلال وخليل النبي صلى الله عليه وآله وسلم بنسول عثمان بن مذعون dafa jël xeer mu teg ko ci bopp bi ni de dama ci bëgg a xamee sama bàmmeelu mbokk mi di Uthman waaye bu ëllëgee ku faatu ci fameem ma man ko fee suul xadis boobu rawahu Abu Daawud bi isnaadin xasan mu ne wa yadullu li taxrimi tajsiis alqabri walbinaayi alayhi xadisu Jaabir radiallahu anhu lii tegtali ni bàmmeel kenn war koo taaral kenn warta tabax ci bàmmeel mooy xadiisu Jaabir yal na ko yàlla gërëm mu ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yujassasa alqabr nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñu taaral bàmmeel waaw ci peinture koo karo koo yu ni mel da ko tere wa an yaquda alayhi tere na ñu toog ci kaw bàmmeel bàmmeel kenn du ci toog wa an yubna alayhi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere na ñu tabax ci bàmmeel naam naam يقول حفظه الله وإذا وجد البناء على القبر وجب هدمه kon suñu gisee ni bàmmeel bi dañ ko tabax lii war mooy ñu màbb ko li anna albinaa xaraam ndax tabax ci ay bàmmeel lu xaraam la fa yajibu hadmu ma buniya kon day war ñu màbb li ñu tabax wa yadullu li dalika xadiisu caliyin radiallahu anhu laa tadac timthaalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaytahu wa qad marra qariban kon romb nañ ko sànq kon bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa tere ñu tabax ko mu ne wa xadiisu nahyi an ziyadati ala turaabi alqabri rawahu abu daawud wannasaa'i min tariqi ibni jurayj an abi zubayr an jabir radiallahu anhu naam yaqulu rahimahullah ولا يجوز تقبيله ولا تخليقه ولا تبخيره ولا الجلوس عليه ولا التخلي عليه وكذلك بين القبور ولا الاستشفاء بترابه ويحرم إسراجه واتخاذ المسجد عليه ويجب هدمه ولا يمشي بالنعل في المقبرة للحديث قال أحمد وإسناده جيد نعم kon huna nee na wala yajuuzu taqbiluhu ay taqbilu alqabr daganul ñuy fóon bàmmeel wala taxliquhu ay wadu alxuluq alayh wa huwa nawun min altib mooy
benn xeetu gëtt la rek daganul ñu teg ko fa comme ni ko ñenn ñi defee parce que yooyu day attiré day xëcc waaw day xëcc al juhaal ba tàbbil leen ci lu ñu war ta tàbbi wala tabxiiruhu ba léegi mooy def ci xet gu neex rek di ko parfum yu ni mel wala juluusu alayhi daganul ñu toog ci kawam wala taxalli alayhi wala di ci gaanuwaay faj sa aajo dem ginnaaw kër ci ay bàmmeel laa yajuuz loolu daganul wa kadalika bayna al qubuur diggante bàmmeel yi daganul ñu fay gaanuwaay maanaam gaanuwaay ci kaw bàmmeel yi ak gaanuwaay ci diggante bàmmeel yépp a ci yem benn daganul ci mu ni wala listishfaau bi turaabihi ak di fajoo ci suufu bàmmeel comme ni ko ñenn ñi defee bu ñu tukkee ci dëkk yi yenn dëkk yi nekk ca lu leen neex ba ñu ñibbisiwaat dañuy tibb ca suufu bàmmeel yi indiwaale jàpp ni mën na leen a faj wala mën na leen a xëccal njëriñ wala mu dàqal leen lor loolu laa yajuuz mu ni wa yaxrumu israajuhu daganul ñu cee taal ay làmp ay bàmmeel di ko taal def ay làmp taalal ko loolu islaam daf ko tere laa yajuuz naka noonu wa ittixaadul masjidi alayhi ak def fa jàkk tabax jàkk ci biiri armeel laa yajuuz wa yajibu hadmuhu buñ ko tabaxee ci biir armeel yi li war moo ñu màbb ko waaw wala yamshi bin naali fi lmaqbarati bu yegsee ci biir bàmmeel yi ci bàmmeel yi fi néew yi tëdd warta dox ci néew yi fekk mi ngi lan mi ngi sol ay dàll dafa war a simmi ay dàllam mun lil xadis qaala ahmad wa isnaaduhu jayyid naam kon yaqulu alchaarixu hadihi jumlatun min al umur al manhiyu anha lii ay mbir la yu bari yoo xamante ni alchaaric daf ko tere islaam daf ko tere fi baadiha guluwun wa ifraat yenn yi ëppal la yenn yi lan la gàttañlu mun wa dalika min alwasail allati tuaddi ila shirk te yim fi tudd yëpp ay wasail la ay jumtuwaay yu lu mën a yóbbu ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala wa hiya taqbiluha foon bàmmeel wasila ila shirk taxliquha def fa ay gëttëg yu ni mel ay wadu la alxaluq foofu nga def fa teg fa gëtt gu maanaam xeetu gëtt la nga teg ko fa loolu dafay yóbbee nit ñi ci ashirk mu ni wa huwa at-tiibu alayha mooy nga teg fa parfum wa tabxiiruha wal istishfaau bi turaabiha ak di fajoo suufam jàpp ni suufam dafay faj yooyu yëpp wasila ila shirk wa israajuha ak taal fa ay lamp da lay yóbbu ci bokkaale wa ittixaadu almasajidi alayha tabax fa ay jàkka ci biir armeel yi dafay wommat nit ñi yóbbu leen ci bokkaale wa fi baadiha tafritun wa jafa yenn yim tudd moom tafrit la mooy gàttañ lu dëgg nag wa huwa alquudu alayha toog ci kaw bàmmeeli wa taxalli alayha ak di fa gaanuwaay wa kadalika bayna alqubur diggante bàmmeeli wal mashyu binniaali baynaha ak di dox ak say dàll ci diggante bàmmeeli yooyu yëpp ak gàttañlu la mu ni wa yadullu li taxrimi aljulusi ala alqabri xadiisu abi hurayra radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla bi nee na la an yajlisa axadukum ala jamratin fa taxriqu thiyaabahu fa taxallasa ila jildihi xayrun lahu min an yajlisa ala qabr rawahu muslimun ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen toog ci xalu sawara mu lakk ay yéreem ba yegg ci ñori ab deram nee na loolu moo gën ci yéen kenn ci yéen toog ci qabr ci bàmmeel xadis boobu rawahu muslim naka noonu wa xadisu abi marsad alganawi radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la tajlisu ala alqubur wala tusallu ilayha bu leen toog ci bàmmeel te bu leen ci julli mu ne nag wa aswa'u min aljulusi ala alqubur li gën a yées nag moom toog ci ay bàmmeel ak taxalli alayha mooy dafa gaanuwaay ci ay armeel wa xadisu nahyi an almashi بالنعل في المقبرة جاء عن بشير بن معبد رضي الله عنه وفيه
وحانت من رسول الله صلى الله عليه وسلم نظرة فإذا رجل يمشي في القبور عليه نعلان فقال يا صاحب السبتيتين ويحك ألق سبتيتيك رواه أبو داود بإسناد حسن من لي ترجين ترى دخش دقنت باميلي ak ay dàll mooy li ñëw ci xadiisu Bashir ibn Ma'bad yal na ko yàlla gërëm mu ne xaanat ay waqaat min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nadratun fa jékki-jékki rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool daal di gis benn waay boo xamante ni day dox ci diggante bàmmeeli ci ay dàllam nee na mu ne ko yaa saaxiba assibtiyatayni loolu xeetu dàll la bu ñu defaree ci deru nag maanaam deru nag bu ñu wulli def ci ay dàll yu mel noonu la solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko way xag ërtu ko ni ko simmil sa dàll yi waaw bi mu ko waxee nag mu daal di simmi dàll yi ci saa si daal di koy sànni jafe waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rawahu Abu Dawud kon xadis bi dalil la buy wane ni diggante bàmmeeli kenn du ci dox ak ay dàll amma nag lu jiitu bàmmeeli booy dugg ci biir armeeli moom jaayis may na la nga sol say dàll boo yeggee ba ci maqbara yi fi ñu suul nga simmi waaw moo tax dañoo ne xadis bi dàqontewul ak xadisu Anas radiyallahu anhu bi muy wax naan ida wudia al abdu fi qabrihi wa tawalla anhu asxaabuhu innahu la yasmau qara niaalihim nit ki buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam ñu ko dugaloon ci bàmmeel bi buñ ko suulee ba pare ca la ñuy defoon ko ginnaaw day dégg lan mooy lan seeni teppi dal loolu mooy lan xaalal insiraaf mooy buñ paree bay dem bu ñuy dem amma xadisu Bashir mii day wax ci lan naxyi bi fu mu ñëw anil mashi bayna al qubur mooy dox ci diggante bàmmeel yi kon ñaari xadis yi dàqante wuñ kon xam naa julli jot na mën nañoo yem foofu bismillahi taala après ñun ñëw yeggali des ci baab bi donte bëriwul li ci des mu jeexal lu aju ci aljanaiz bëriwul li ci des yëpp ay aadaab la yu mu jeexalee baab bi wala kitaab bi hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk